مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara ji ma ngi yow tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi teel na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ndax jigéen sañ naa bàyyi ab sikkim bu saxee kawar bàyyi ko noonu bañ ko wat. ci mazhab yu Malik de jigéen bu amee sikkim wala ay naanu da koo war a wat. ni ñu araamale ci góor mu wat sikkim noonu la ñu araamale ci jigéen mu bàyyi ab sikkimam noonu wala ay naanum noonu. alxaj Mbàkke Buso radiyallahu anhu ca bayt yooyu mu doon leerale ak tey kawar ci mazhab yu Malik waxoon na ca ne jigéen wa taxliqu nisaa wujuban in nabat lahunna shaaribun kada ida altaxat jigéen bu amee ab sikkim wala moom ay naanu da ko war a wat moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax am na luy musal nit ci mettitu dee ni ki nga xam ne jàng suuratul mulki wax nañu ne day musal nit ci mbugalum bàmmeel. waaw mettitu dee de bokk na ci li nga xam ne ñëpp lay gaar taraay bi nag mooy wuute mën naa woyof day tar ci yéefar moom day tar ci ab yéefar waaye mën naa woyof nag mën naa tarit ci yenn jullit yi ndax ak taram ci ab jullit yi nag du lor day yëkkati ay darajaam mbaa muy far ay bakkaaram li sax daal bokk na ci moom ku shahid moom du yëg mettitu dee lu dul rek lu mel ne kuñ jam dara woyof daal yëg woyof la koy yëg képp koo xam ne dafa shahid moom sax na ne mettitu dee du ko yëg ñi ci des ñëpp nag danañ yëg mettit wi ci ay darajaat yu wuute waaye nag nit ki mën naa doon ku baax lool it su ko rafet nekk lool ndax loolu day yokk ay daraja wala boog muy sippi ay bakkaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne ci bisu tabaski de daa seetlu ne moom bu rendee am xar mi day yeex a sedd ndax dafa tàng loxo xëy na am ñoo xam ne nag bu ñu rendee moom ba nag diir bu gàtt rek mu sedd ndax nit ki tàng loxo dana tax kon mu wut keneen ku gën a sedd loxo mu rendil ko. waaw rendil sa bopp de sunna la moom jaamu yàlla boo xam ne nit ki su ko mënee muy góor muy jigéen mu defal ko bopp muy li gën soo ko mënul nag nga doon koo defloo koo xam ne diineem doy na la kon yeex a sedd gi moom du ci dara nit ki yàlla bind noonu kon mu mel noonu bu fekkee daal ñu war a rende xam na ko te mën na ko moom te mën naa rendle boppam li gën mooy mu rendle boppam doonte day yeex a sedd wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy dugg ci lislaam ñaari baati seere yi ndax da koy wax ci arab wala mën nañ ko wax ci weneen làkk. waaw bu dee ku man arab de mu wax ko ci arab moo gën mu wax ko ci arab leeral ko maanaa yi waaye su ko mënta wax ci arab nag làkk wu mu ko mën a waxee baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jàppoon yéene julli tisbaar ndax bu takkusaan jotee njàpp moom nga xam ne tisbaar la ci yéene woon dana ci mën a julli takkusaan. waaw nit ki saa bu jàppee yéene ca loo xam ne jàpp farat la ca wala boog jàpp ab sart la ca kon daa jàpp yéene julli farata fii ak njàpp ma tujul rek yeneen julli bu ñëw mën na ko caa def leneen loo xam ne sart la ci mën na ko caa def bu dee bëgg laalu kaamil wala bëgg wër kaaba ga doonte ba muy jàpp yéene wàlli wu ko maanaam tudd ko daa tudd rek daf farata jee kon saa bu fee njàpp ma tujul geneen julli bu ñëw mën na ci julli ki mën naa jàpp julli ci tisbaar julli ci takkusaan julli ci timis julli ci gee waaye li gën nag njàpp bu yeesee bu màggatee ñu yeesal ko njàpp mu yees na njàpp màggat nag mooy njàpp moo xam ne la taxawoon ngay jàpp def nga ko lu mel ne noonu mu wax tisbaar daa jot mu jàpp yéene julli tisbaar bi takkusaan jotee njàppam tujut mën na cee julli takkusaan de waaye li gën mooy mu yeesal mu jàppaat njàpp mu yeesal waaye bu jàppaatu si julli ga dana baax moom kon doone faaw dañ ci yéene julli geneen door caa sañee julli julli ko waaye saa bu yéenee julli farata wala mu yéenee daf faratay njàpp wala mu yéene yëkkati am toj fii ak tojaatut
julli gu ñëw mën na ko cee julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa defoon aw der wow ci jibaam nee na derawu sobe wu nag la mu fàtte ko ba kàbbar di julli xelam dem ci muy def waaw bu ko daal di génne sànni ko de tàggoog moom mën naa wéy ci julli ga. sallallahu alayhi wa sallam doon na julli jigéen ñi woon ko ne ko dàll yi nga sol sobee nga ci mu summi dàll yi ci biir julli gi kon bu fekkee ne sobee sa xam na ne mi ngi ci moom mën koo dindi tàggoog moom mën naa gën a julleem su ko fàtte woon ba julli ba sëlmalit doola fàttaliku ne yoroon na sobe julli ga baax na waaye sopp nañ bàmmuwaat ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na am aw bëy wala xar moo xam ne waa yàlla yi dan la ci am ndax mën na tabaski waaw yooyu sax bu dañoon buñ ko tàppoon du tee ma tabaski kon bu benn bi bu amee benn mu des benn mën na tabaski wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax dagan na nit góor ak jigéen ñoo xam ne duñu ay armalante ñi ñene jigéen ji mu di ko yónnee ay photom ay nataalam waaw xam nga xool jigéen jëmm ji wala nataal bi ci anam goo xam ne da caa jubloo bànneexu loolu daganut moom ni ñu teree jàmbur bu jigéen nga xool ko di ko bànneexu noonu lañu teree nga xool ab nataalam di ci bànneexu bu fekkee nag xool dam aajo lu ñu war a gëstu ci mbiram wala boog ab liggéey bi moo laaj yónnee nataal yi su boobaa ngir loola dagan na waaye bu fekkee ngir bànneexu la moom daganut di bànneexu ci nataalu nit koo xam ne ak jàmbur la ci yow wallahu taala alam. mbokk mi laaj atteb joxante loxo diggante góor ak jigéen joo xam ne ak jàmbur la ci moom loolu de dafa xaraam moom ci mazhab Imam Malik daganut góor di jox loxo jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci moom dafa xaraam ndax li yéen bi salaam wax ne inni la usafihu nisa moo tax sax ci mazhab bi dañuy wax ne doonte màggat gu jigéen la waaye jàmbur la ci yow daganut nga di ko jox loxo te xadis benn waxit ne ñu jam leen kenn ci yéen ñu jam ko ab ràbb ci boppam moo gën ci moom muy laal jigéen joo xam ne daganut ci moom te ku jox loxo da nga laal aw yaram moom dafa xaram di jox loxo jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow te takkoo ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa am ñetti soxna waa yor ñetti kër yoo xam ne ñaari ñoo dend denn kër gi nag fa muy liggéeyee la nekk mu ne ndax dana sañ tànn seen soxna rek féet la fa nekk faak moom ñu ci des mu bàyyi leen fii léeg-léeg mu ñëw fi waaw buñ ko nangoo de ñoom jigéen ñi waaye buñ ko nanguwul moom ay gi dañ ko war a yemale saa bu ayee ci kii diir sàngam diir bu toll noonu mu ayee ko ci ñaareel bi bu toll noonu mu ayee ko ci ñett ak door tàmbaliwaat ci aw bi loolu la ko lislaam sant kon fa mu nekk bu fekkee daa bëgg waxtu bu fa nekk ko mën nañ ko ayeloo bu fa ñëw dafa weer wala ñaari weer luñ juboo bu demee kenn ñëw wala mu bàyyi leen fenn di liggéey den fa fekk waaye féetewu kenn ñeneen ñi di toog di nëg moom li tax ñu mu sañ ko ñoom ñu nangu suñ ko nangoo nag seen àq buñ ko teggee mu teggi ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli ñeenti rakka nee na mu dem ba ca rakkaam ñetteel ba nag mu jàng ji Faatiha ku saar bi mu defee loolu nag muy sikki sàkka ñaareel la wala déet nu muy def waaw bu sikki sàkka te sikki sàkka dañul moom day jàpp li gën a néew képp kuy julli di sikki sàkka yaa ngi ci ñaareel mbaa yaa ngi ci ñetteel jàppal na yaa ngi ci ñaareel mu toog taaya jóg julli ñaar rakka bu noppee mu sujud ba'da salaam su dul ni loolu da koy dal bis bu set bu fekkee da koy dal bis bu set nag moom bu ko dara tey na jëlale na jàpp ne mi ngi ci ñetteel àggale julleem te sujud ba'da salaam waaye bu fekkee du ko dal lu bari nag day jàpp li gën a néew àggale julli gi ca noona su noppee mu sujud ba'da salaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne nee na 1960 la leboon ci ab jaaykat miskit ak suukar ci ñeenti dërëm nee na ci 2025 bii nag la ko laaj mu di ko fay mu war koo fay ay njabootam daal di jël ñeenti dërëm jox leen ñu ne nag ndax ñoom ñeenti dërëm leen war a jox wala déet ndax lam ko lebaloon booba la jar loola waaye léegi jëratu ko waaw bu fekkee da ko jaayal de li ñu wax ni loolu jaay la du leb dafa jënd ci moom miskit ak suukar jënd guddiwu kon ameel ko ñeenti dërëm boobaa ñeenti dërëm la ko amee nag lu mu yàgg-yàgg ñeenti dërëm la loolu nag bokkutoon mu amee mu ne kon lebal ma keesu suukar ak keesu miskit
nga xam ne moom da ko àbbu war a delloo si waat loola su boobaa moom buy fay keesu miskit ak keesu suukar lay fay waaye ni mu waxee nii dafa mel ni dafa jëndoon ci moom miskit ak suukar waaye nag daa fayut ci saasa kon jënd gu jëm ab dig la loolu jënd la daa jënd ci moom suukar ak miskit jënd gu jëm ab dig bi nag moo yàgg ba mu yàq ko fay waaye ba njaay ma amantee rek la ko ameel xaalis kooku ñeenti dërëm la ko ameel lu mu yàgg-yàgg ñeenti dërëm la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëggoon daal téere yi di ar-risala ak ibnu ashir ak laxdari yu ak ashmawi ak muqaddima al-azziya kañ lañ leen taalif. waaw téere yi xaw nañu yàgg bu dee risala moom yàgg na ndax borom mi ngi ko taalifoon 327 te ñu ngi ci 1446 kon am na junni at yu teg bu dee ibnu ashir borom téere mi ngi faatu 1040 moom itam na la jege ñeenti téeméeri at yu teg waaw wala gi bu dee matnul muxtasar laxdari it borom mi ngi faatu 953 kon moom itam ëpp na ñeenti téeméeri at bañ ko taalifee léegi ashmawi it noonu borom mi ngi doon dund ci fukkeelu qarnu al qarnu ashir moom itam xëy na ñeenti téeméeri at al muqaddima al-azziya it noonu borom mi ngi faatu 939 kon daal yi ci gën a kii daal ñeenti téeméeri at yu tegal la am na ko bu dee risal nag moo ci gën a yàgg moom am na ci ñaar yu teg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax sëy ak mala yi wala ak nataal yi nga xam ne ay esthétique yi mel noonu lay doon ndax loolu njaalo la. waaw njaalo de mooy sëy nit koo xam ne pas-pasub sëy doxut seen diggante loolu mooy njaalo waaye nag sëy ki mala ak ay nataal yëpp dafa xaraam focc say cër ba sa am yu génn ci dafa xaraam yëpp araam nañ bu njaalo it lu xaraam la loo xam ne daganut ci ab jullit bu di ko def bu dee njaalo nag moom daa am attey ci teg yeneen war a rey nit ki ko def wala ñu war koo caw téeméer yar bu dee yii nag moom ay ma yàlla yoo xam ne xëy na kilifa dëkk bañ koy defee war naa yar kooku ba mu bàyyi ko waaye ab ay xadd rotu ci mooy xool rek lu ci jaaru ñu def kooku waaye nag ak mooy yàlla la ko ji tere moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yan xeeti ñaaw njort la ñuy tere ñaaw njort yëpp lañ tere jëpp mi ñaaw njort ci boppam lañ tere maanaam ab jullit daa war a rafet njort ci lépp waaye mbir gaar nga déggee ci déggiru ñaaw woo xam ne amoo ci firnde loolu ci yëpp lañ ko tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ba muy dund da xaaj këram jaay ko nee na nag bi ñu koy xaaj ci wérit la nekk te lam ko jaayee nag am na ci loo xam ne jëfandikoo na ko ndax bu faatoo njaboot ga mu ñuy def waaw bu fekkee bi ñu koy jaay de mi ngi ànd ak sagoom xam ne moom li ñu def xam na ko te moomu àll ja njaay ma dog na moom ñoom suñ ko soxlaa kon dañuy wax ak ka ko jënd bu leen ko mënee jaayaat mu jaay leen ko wala boog ñu juboo ci mu delloo leen ñu delloo ko lam ko jënde woon loolu ci coobaree kooku lay aju ndax jaay nañ ko ba noppi te moom xaaju këram kon xaaju kër ga moom kon kii ko jënd ko moom ndax ka ko moomoon jaay na ko mu jox ko xaalisam kon ñoom suñ ko soxlaatee dañuy dem ci borom seet ak moom nu ñuy jubóog moom mën caa jot waaye njaay moom dëgg na moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ñetti soxna waaye nee na nag yor na waaye nag nee na defal soxna yi dara lu dul dépasse bi mënti nekk waaye du leen wadd du leen defal dara mooy laaj àttab kooku. waaw dundal sa njaboot de dundal say soxna loolu moom farata la dundal gi nag mooy yaa leen war a dëkkal sa kem kàttan ci fu yàlla ci ñoom yaa leen war a woddu yaa leen war di dundal loolu nag su ko mënee te defu ko njaboot gi suñ mënee muñ bu la neexee muñ ko loolu moom soxna yi buñ ko bëggee muñ ñoo xam ne ñoo ko xam ne seen àq ñu muñ ko loolu seen mbiram waaye sañ nañoo dem ci yoon nag yoon wax waa ji mu jox leen seen àq maa moo ci leen bu lànkee yoon sañ naa tëfee ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jëfandikoo wirdu maaxuus dem ba ci biir am jàppam tëj muy def waaw laab de sartu kamal la ci jàpp ci wird waaye dañuy wax nag ne koo xam ne am na ngànt moom mën na koo def te laabut waaye ko amul ngànt daa war a laab kon moom bu fekkee ne bi njàppam tojee mën naa daal di jàppaat day dem jàppaat ñëw tàmbale war wird wi tey jàppaat ñëw tàmbale wird wi
bu fekkee nag ne mënta jàpp ci saasa it mën naa bàyyi wérdo ba mën a jàpp buñ mënee jàpp saa yu jàppee mu def wérdo yi lu dul na ne daa ragal ne bis bi nar naa jeex te kon du wérd su boobaa nag mën naa daal di wérd moom donte jàpput wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na fukki fan yi mujj ci koor gi ak fukki fan yi njëkk ci weer tabaski yi ci gën. waaw li waroom xam wax de moom fukki guddi yi mujj ci ramadan ñoo gën ci at mi waaye fukki bëccëg yi njëkk ci tabaski ñoo gën ci at mi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne mën naa tabaski waaye nag fi mu dëkk ay tabaski yi bari lañ fi rendi ñu laaj ndax moom mën naa wut am tabaskeem saraxe ko jox ko ñeneen ñu ko ajowoo waaye yéene ci mu nekk am tabaskeem. waaw tabaski di képp kooku man sunna la ci moom mu def ko bu jëlee xar maye ko nag kon kam ko may moom tabaski waaye tabaski moom da nga koy rendi xëy na su bëgg am tiyaaba loolu mën na koo rendi jël ca ndawal ga tuuti la ca des mu saraxe ko ndax sopp nañ moom mos ci tabaski bi waaye la ca des lépp mën na ko saraxe dimbalee ko ñeneen waaye dañuy wax ne nag ndax bu dee tabaski dundal sunna si moo gën saraxe kon jël njëg gi di ko jox keneen di ko sarax yow nga jënd am xar tabaski ko moo gën ndax mooy mu yaa ngi dundal sunna te it lu ndawal gi bari ci kër gi it mën naa bañ a yàqu moom mën na koo rendi muy sunnaam yéene ca boppam yéene ca ñim ci mën a yéene ci njabootam nga xam ne moo leen dundal te dëkk ak ñoom la ca des mën na koo saraxe dana am tuyaabay saraxe am tuyaabay dundal sunna wallahu taala alam. ñu laaj nee na koo xam ne dafa niseeroon ci misaal ne alxames ci nekk danaa ko woor wala guddi gaaw gu ne dinaa julli nangam ba yàgg nag mënatu ko mu bëgg caa génn nu muy def. waaw niseer gu mel noonu dañ koy sib ci masabu Malik ndax matal ko mën naa diis te su ko defut gàddu bàkkaar ndax li nit ki li mu xas niseer farat lay doon ci moom te benn mu def ko mu metti ci xolam ndax xas na ko wax saa bu dikkee bu koy def di ko def ci sëñ te bañ wala sax mu sàggan ko bañ koo def am bàkkaar moo tax ñu sib ko waaye nit ki moom bu xasee niseer lam niseer farat lay doon ci moom su ko bàyyee day am bàkkaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tëdd te julli wut safa witar ba fajar nee na mu dem ci jàkk ji nag nu muy def. waaw bu fekkee ne lu ko dabla de nga xam ne baaxuwu ko def kon su yeewoo ci fajar googu te mën a def safa witar mën a julli ñaar rakkay fajar mën a julli suba lépp xaj fa da koy def day def safa witar muy ñetti rakka def ñaari rakkay fajar ak suba ci jàkka ji bu dee fajar nit ki bu demee ci jàkka ji ñaari rakkay fajar la julli ndax tahiyatul masjid naafila la te ci waxtu woowu ci mazhab Malik dañuy tere naafila moo tax bu demee ci jàkk ji nag mën na faa def ñaar rakkay fajar moom jullee ko ci jàkk ja waaye bu fekkoon te ne dafa def ñaar rakkay fajar ci këram door dem bu demee du naafila da waxtu woowu dañuy tere ku fa naafila loolu naafila ñaar rakkay fajar yooyu rek ak koo xam ne dafa baaxoo woon a julli ci guddi gi safa witar masalan da ko baaxoon daf njël mu biddanti nekk ba fajar jot kooku moom boobaa mën na koo julli muy safa witar mu door a julli ñaar rakkay fajar door a julli suba bu dikkee ci jàkk ji ne fekk ñuy taxawal day bàyyi yëpp ànd ak ilimaan julli suba bu jant bi fenkee ba yëkkatiku mu fay ñaar rakkay fajar yi boobaa safa witar da koy faat du ko mën a julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ki nga xam ne bu fajaree day nekk ba nodd rek nee na mu door a jóg julli ñaari rakkay fajar daal di julli suba ndax noonu la war a demee. waaw noonu la war a demee ndax ñaar rakkay fajar kenn du ko julli te fajar jotul ndax fi mu nodduñ asalaatu xayrun mina nawmi kenn du julli ñaar rakkay fajar ndax loolu ci guddi la te ñaar rakkay fajar ginnaaw bu fajar jotee ba bëccëg bi tàmbali ci lañ koy door a julli lu ko jiitu ci guddi gi la bokk ba bëggee naafila yi guddi nag mën nga faa julli waaye ñaar rakkay fajar moom daa war a nekk ba waxtu suba bi tàbbi bu ko defee bu ko jullee ca saasa it mën na caa tëj julli suba yi wallahu taala alam. mbokk mi laaj bëgg ku ko defal ay leeral ci julli yor yor da ci naafila yi nga xam ne yu ñu sopp lool la yu bari njëriñ lool ndax dana amal njëriñ jàmb yomal xiyam
naafila la goo xam ne gën jaa néewam ñaari rakkaa la gën jaa bareem juróom-ñett bu nit ki mën naa julli par ñaar mën na koo def ñeent mën na koo def juróom-benn mën naa def juróom-ñett waaye li ci ëpp solo gën mooy la muy def mu doon lu mën a saxal bu fekkee ne ñaar daal xam ne mën na ko saxal muy def ñaar saa bu jotee mu julli ko waxtoo bit mi ngi tàmbali bu jant bi sonkee ba jóg lu toll la fanweeri minute dafa tàmbalee ba tisbaar diggante boobu lañ koy julli bu tisbaar xasee jot faat la lu mu ci jàng it baax na waaye li am solo da mooy bu ko tàmbalee mu fexe ba saxal ko lu am solo la ci ab jullit jàmm ci naafila yu baax yi loolu la bokk wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy wàññi julli ndax bu jullee ñaar rakka bay taaya yi ci abduhu wa rasuluhu la yem wala da koy jàppe taaya ci mujj ak ndax kuy wàññi julli dana naafila waaw kuy wàññi julli dana naafila wàññi julli farata tisbaar takkusaan ak gee mooy sunna waaye du tee rek nit ki dee fay naafila amma taaya ji nag moom taaya ji mujj la koy jàppe mi ngi mel ne ku julli suba ñaar rakka taaya ju mujj mooy taaya ji nga xam ne ci lay sëlmale kooku dañuy bëgg bu jàngee taaya ji julli ci yonent bi ñaan dooru sëlmal yëpp taaya joo xam ne boo ca noppee da ngay sëlmal rek taaya ju mujj lañ koy jàppe waaye taaya ji nga xam ne ci abduhu wa rasuluhu nga yem mooy taaya ji da ci digg bi nga xam ne boo noppee da ngay jóg waaye doo sëlmal wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañ ko ne alal ju lewut boo ci ajee màkk amoo aj boo ci joxe asaka amoo asaka boo ci faseeb sëy amoo sëy muy laaj atteb loolu waaw alal ju lewut di borom moomu ko bu dee aj màkk moom alal ju xaraam nit ki bu ko ajee màkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo ne wuy si naa dañ lay wax ne la wuy si woo ndax alal ji ngeen lewut maanaam tuyaaba ji nga waroon a am ci aj màkk dootoo ko ci am tuyaaba ji nga ci doo ko am ndax alal ju xaraam ji nga aje bu dee asaka nag alal ji nga moom la asaka war alal joo xam ne moomu ko lépp nga war a taqalikol jërul nga ci génne asaka ndax moomu ko ndax yow génne asaka warul la bu fekkee loolu rek nga am ndax amu alal ju lew joo moom la asaka di war naka noonu bu dee da cee takk jabar it joxe ci kenn bu dee alal ju lewut la joo xam ne moom moomu ko kon ak mel ne sëy bu amul kenn la kon bu ñu wutee beneen alal ju lew daf ko fa ngir sëy bu wér mu baax waaye bu fekkee ne alal ju xaraam jooju dong la joxe te alal jooju moom moomu ko dana day sàngara wala day alal jum sàcc wala joo xam ne alal jàmbur la moomu ko su boobaa day mel ne sëy bu amul kenn la kon ngir sëy bu wér dañuy sànni kenn googu joxewaat geneen kenn gu baax wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada